Touba ndax Serigne Mountakha yëkkati na ay kàddu daal na mu waxee wax ja def mel ni wax ju duggoon ci noppal ki nga xam ne mooy maire ba ndax daal feddaliwaat na ndigal la di wax ni gone yi mu gis ñi dawali saret te amaguñu at yenn yi daal métti na ko Alaaji Modou Diouf. ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci Serigne Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi. Serigne bi nee na mi ngi lay yeesalaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko muy itte ju ko ñor mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett ba noppi di dawali sareet bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yëpp ñu def ci yitte ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu mu dawalu sareet ndax lu ko yées ku ci toll si jàng nga war a toll ku ci toll ku amagul fukki at ak juróom-ñett jàng nga war a defe te Sëriñ Tuubaa loolu laa digle daraa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm kuñ leen ci jox na ngeen leen toqi yar leen te jàngal leen waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dak kon ko amagul fukki at ak juróom-ñett kenn wóoru laa jariñoo di la dawalloo ay sareet wala di la wutloo am koom ndax tollugoo foofu nañ dem njàngi ba am waxtu kon nag loolu nañ ci def yitte ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màggee ëpp na ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal di tàmbali nu mu gën a gaawee rek koo matul fukki at ak juróom-ñett moom bu mu dawal di sari ci dëkk bi ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek. mi ngi noonu Mbacke Balla mu wax ndigal loo xam ne lu bégloo borom kër yu baree bari la ndax loolu lu yàgg a métti Sénégalais yu baree bari la waaye nag bu ñu gisee mbir yi Assane dafa mel ni ndigal la daal lu mu joxe woon xëy na ndigal la daal desoon naa yegg wala boog bu yeggee daal xawoon naa des mu yeesalaat ndigal la ci Abdou Lahad Ka mu dimbali ko ci lii comme ni nga xam ne noonu la ñu toppee marché à la culotte saret yi dugg ci dëkk bi di fay daal sëriñ bi nee na nañ ko toppee noonu mbaam yi nga xam ne ak fas yi nga xam ne ay xale yu ndaw leen di dawal waaw ñu ngi sant yàlla Sohibou di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal xalifa général di Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall waaye di siyaare bu baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Abdou Khadir kàddu yi yaatu na lool wax dëgg yàlla kàddu yi nag laataa ñu ñëw si sareet yi bokk na si li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni waa Saama nga koy dund te démb laa ànd ak Abdou Top ànd ak moom si tëli bi nga xam ne moo jógee Madiana jëm Saam ñu ñëw bu buntu yu xonq yee tëli ba yem fa ma ne ko te tëli bii nga yem fii de gis nga ni nee nañu ab bâtiment ko baare mu war a wër a dem 30 aw ni mais foofa lañ ko yemale ma ne ko est ce que xam nga ni tëli bi day génn dëkk bi day dem ba ndindi buggul waaw ndindi buggul ndax dëkk yooyu yëpp dëkk Cheikh Ibra lañ mais sànq naa ma sëñ bi sax gisaale na noo la ba wax ni tëli boobu kër yi ko baare nañ defaru ndax tëli bi day dem waaw tëli boobu nag kër yi day jóg waaw tëli boobu nga xam ne moo dugg si penku bi ndax Touba gépp amutoon tëli bu dugg si penku bi d'accord te penku bi mooy Touba ginnaaw sëriñ bi nag gis na ni tëli boobu dafa war a génn si penku bi d'accord loolu ak sant yàlla dana yembal dugg gi Touba sant yàlla la bu baax a baax kon ñu jublu ci penku bi boobu ma ne kon ñu jublu ci penku bi ñu jublu ci tem bi waaw nañ jublu si penku bi incha allahu rabbi fi mu ne nii fii ak màggal xaju fa waaye ñu jéem ñu ko sëkkal pax ya ak xur ya ba xam oto yi dañ fa mën a jaar loolu dana am solo ginnaaw wax na ko ñu ngi si bàyyi xel mooy jafe-jafe yi ñuy dund sareet yi nag Sohibou waaw booy yi koy dawal waaw booy weer wu dee dañuy fay te mairie bi la ñuy fay booy waaw mairie bi la ñuy fay te mairie boobu lañ joxoon digal ni ko booy buñ dawalati booy yi di dawal di fay mairie bi di ko dajale joxe na si addiya non Assane déedéet Assane yow tam rek moom bañul sareet bu daw dani xale yi amul fukki at ak juróom waaw ñoom buñ ko dawalati mais waxul bu sareet daw sareet yooyu ay mag dama ni booy yi ñoo koy dawal laa la wax waaw mais même budul booy yooyu waaw xam naa dafa wax ne nañ ci teggi booy yi teg ci ay mag dama ni te booy yi jàngi dama ni waaw mag ñi mooy ñoom Assane Mesere ña nga Dakar dem sa usine ya di liggéey mag ñi waaw yeneen yaa nga Fuuta ñenn ñaa ngi Tamba Touba waxambaane nekkatu fa wala waxambaane bu fa nekk da ngay jàng xasida wala daayira xasida waaw wala nga dem marché Ocass di mbëkkanti jàngkati xasida yi waxambaane yi non daayira yi ngoon yi waxambaane yi ñu am kàttan ñu ngi ci daayira yi la bëgg a wax parce que da ngaa bëgg a wax ne Touba kon dafa jëm ci soxe bu fekkee ni dawa sareet dafa am génn liggéey ci usine ñi fa am doole ña ngay dem ci daayira yi ñoom ñëpp ay jàngkati xasida lañ kon ñoom ñu dawal ay sareet ñu am doole waaw
dañuy dem jàngi si xasi jànkati xasida lañ mënuñoo dawal mbaam ñenn ñaa nga marché occasion di mbëkkante sa téléphone yi mbëkkante si téléphone yi di wut lu ñu am yóbbu seen i kër léegi nag gone yi ndaw yi nga xam ne ñoom jàngi nañ ba ñëw ñu si ëpp dañoo dem daara de jàng nañ ba mokkal mais ñëw nañ dëgër nañ te amuñu luñ def dawal sareet mbaam moo fa ne garaasu Daaru Madiyaana fukki dërëm garas Daaru Madiyaana ay mbaam yu gaaw booy yi dem di dawal foofa waa mairie bi di leen fa fekk mairie bi ñu jox leen digal ni leen booy yi buñ dawalati buñ demee foofa xam nañ ne ay booy doo nga fi am yu mën a dawal bu fekkee mag ñaay dawal mag ñi liggéeyi nañ société ndax Touba amut usine bu mag mën a liggéeyee génn nañ dëkk ba waaw insécurité ba nga fay dégg mooy waxambaane amul Touba kër goo dégg ay bandi dugg fa guddi da ngay dégg waa kër ga yuuxu kenn du ñemee génn ndax koñ ba amuti waxambaane yépp dem nañ liggéeyi si dëkk yi kon nag buñ bëggee loolu lii daal di saafarawu Touba ñeenti xibla la am ñeenti xibla yépp nañ ko def ay usines yu mag nit ñi gone dafa liggéey di wàcc di fanaan yi seen i kër buñ déggee dara kenn yuuxu ñu mën a génn sareeti mbaam yi nag buñ si bëggee saafara dañ fay jëlee sareet spécial ndax gonee fa mën a am gonee fa mën a dawal sareet mais sareet mag mën na ko dawal mag ñi dañ nekk di dawal ay sareet foofu di mag ñi dem nañ liggéey yaa ngi nii toog nii maa ngi nii toog te ñun ñooy mag ñi déedéet bokkul de comprendre exemple moom li mu bëgg a wax mooy kër gu nekk xale bu fay dawal sareet ñàkkul am mag mu mesure mag ma liggéeyi na Dakar mag ma nekkatu fa di waaw léegi exemple mag maa dem liggéeyi ba am dara yónnee ko jëndal ko sareet ni ko dawal waaw léegi mag mi ngi ma wax léegi ni moom moo fa nekkoon di jàng xasida mën naa jàngi xasida bu guddee mën naa dem dawali sareet bu guddee mu jàngi xasida day durus bëccëg gi durus waaw nangoo jàng nangoo dawal sareet waaw bu dawalee sareet bëccëg gi bu guddi gee mu jàng lànk lay def bëccëg gi day durus ngoon gi day durus dem tari dem kii dem si dayra yi waaw yow loolu gis nga ko waaw ponkal mu ne Touba di yendu durus waaw non ala loo am wër na yàlla koo si gis mu ngi dox mu ngi yor ab dooleem durus mooy métier waaw fu muy lekkee fu muy lekk durus xasida yi lu mënu daam xasida yi lu ko waayoon àttan na ko nag si dinaa ma amee nagu màggal ak nagu tam xarit ak lépp xasida yi mi ngi may jaxase ak li may laaj gis nga mi ngi ma bëgg wax ni ma xasida yi daa xeeb waa yaakaar xasida yi mun loolu yow xasida yi xasida yi sëñ non damay ndax toog di ko jàng mën na laa indi waaw wow rek da ngay toog di ko jàngale xéewal yi di ñëw xasida yi waaw loolu d'accord naa loolu mais dama ni toog guddeeg bëccëg di ko man la da ngay toog di wax ak yow ni ko saa man ne man de dépasse xasida yi laa koy jëlee xasida yi sëñ waaw day fekkoon muy jàngee ñu koy fay déet mais même durus bi da dafa am xaalis xasida yi lépp a ngi son yi ba parce que nan laa ko dugalee ci li sëñ Muntaxa kii sax mu dem ci durus bi waaw xasida yi jàng da bëgg gone yi bàyyi dawalum sareet mi mag ñi dawal te mag ñi nekkuñu fa gone yaa fa ne di gone yi moom muñ fa jógee jigéen ñaay dawal sareet te gone yi nag dañoo jàngi ba ñëw amuñu lu ñu def dañoo jàngi ba ñëw amuñu lu ñu def téyeer daal la am Touba téyeer ak jaayum téléphone moo fa am Touba waaw téyeer téléphone da ngaa génne njàngum xasida mi non njàngum xasida mi kay ma nga fa ma ngay dox de ku demee ni sunu waa ji moom day boole jàngum xasida ak ñaw kaay sañs moom day am programme demoon na Gàmbi jàngi ñëwaat continuer ñaw loolu sax baax na. yow am ñaw lan moo ko ëpp doole cim réew amul. yow lii ñu tale sol ñun lii ñu sol nii. bañ commencé ba léegi. waaye nag foofu Touba day problème bi ñoom bu dul xew. ay waa lii rek am kiyaareel ma ko fii code mais da ngay gis ab maire ñëw fa salaamaaleykum ana code dottal ma fii. dot waaw maanaam dott ma la. maam kuppati rek soo kii noonu xanaa jurul fay. waaw loolu jurul fay ñoom lañ fay sol daanaka jurul fay loolu nag boo si naree yor kër nooy def ñaw xew yi doo nga si tane léegi nag kon sëñ bi moom na fa jéem a jëlee sareet yi rek bu ñu fa jëlee sareet yi ñu indi ay oto yu baax teg ko fa oto yi yóbbu nit ñi kon gone waaye gone moom moo fa mën a dawal sareet wax dëgg yàlla mag ña moom lim nañ liggéey yi société yi wax dëgg yàlla mag muy dawal sareet moom mënu fa am gone yaa fa am te gone yooya mairie bi lañ ko dénk ni bu gone yi dawal ti gone yee dagg ticket si mairie bi mu jóob jaww ma nga def liggéey bu am solo gone yi ngi jox xaalis bi mu ko yóbbu sa mairie ba mairie bi dajale na fi bu bërkitéem bu rek ba joxe addiye ju bëri addiye jooju xaalisu gone yaa ngi ci xaalisu ñi dawal sareet mi ngi si addiye ji ji nga xam ne Abdou Lahad Ka joxe na ko kon Abdou Lahad Ka gàcc ngaa laamaa yal na ko yàlla fay waaye sëñ Bass Abdou Khadir gàcc ngaa laamaa waaye gàcc ngaa laamaa dawal kati sareet yi gàcc ngaa laamaa dawal kati sareet yi wax dëgg yàlla jàmbaar dëgg lañ ak dawalkati oto yi kalandoo yi oto yi amati kayit yëpp yal na yàlla fay leen en tout cas daal sagub lislaam la sëñ Bassirou Abdou Khadir ndey sunum sag la waaw nii la de
fu réew mi toll daal génnal li nga wax dëkk bi noo ko bëggee noonu lañ koy defee incha allahu rabbi waaye mairie beet nañ xool ñi ñuy laaj léegi rek wax ko mu jóg jaww bi bu gisatee gone mu ne ko yow bul fay demal nga tekk ji sareet bi mag dawal ko la sëñ bi santaane li sëñ bi bëgg moom mooy am ku ko mënta def yow ba nga génn dëkk bi bëgg-bëggu sëñ bi moom saa yi duñ si maslaa ñun Baay Faal Cheikh Ibra xam na loolu bëgg-bëgg sëñ Muntaxa billaahi duñ si maslaa sunu bakkan nañuy teg si taabal bi di waajal mbale mi bëgg-bëgg mbale mi la ñuy waajal sooy bu mbale mii la ñuy waajal sëñ Bass daal na xelam daal li mu bëgg mooy am lu ko Abdoulaye Ka def Abdoulaye Ka lu la def ma ni sëñ Bass li mu bëgg mooy am na xelam daal bu baax a baax a baax a baax Baay Faal yaa ngi Cheikh Ibra rek yàlla xam na ni li mu bëgg day am yow nan ngay remercier oto yu amut kayit te ñu dagg oto yi dañuy dagg di rii mi yaa ngi ñooy dagg ticket yi di du ma leen di remercier ndax bu leen neexoon bañ mais nangu nañ baax na jërëjëf Ndiogou waaw Sëriñ Muntaxa yeesalaat nañ ndigal li mu mel ni daal